ay ca mbokk yi salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen di bëggee di leen di bàyyi xel bu baax a baax ci ànd bi nga xam ne ànd ngeen ko ak ñun donc maa leen ko diggoon la leen sama anniversaire bu ma doon li ma gënal moom mooy ma def ko benn bërëb invité si mbooleem soppe yi waaye xam naa ne du ni mel xam naa man ñi ma bëgg ak ñi may safoo di ma tiitaroo jàpp naa ne foo leen dajale woon li olof di wax naan foo sànni mbàtt mu tag jàpp naa ne loolu moom moo di am kon donc benn solution donc lañ mën a am mu di def benn live boo xam ne dañ leen koy jagleel ngeen man see profité pour une première fois ñi nga xam ne connecté wu nañ si mbooleem plateforme yi nga xam ne jamono ji moom la ñuy doxee ñu man ci xam lu baree bari xam Juga moom mooy kan xam lan moom mooy ay jaar-jaaram nga xam ne liggéey bi ñuy liggéey fas yéene ko ànd ak yéen dana tax dootu leen umpati si ñun nit nag mënta invité boppam moo waral sama xarit sama doomu ndey ñu naan ko soxna Koura donc moom laay bàyyi mu nuyoo moom nee na moom force gars yi dañ laa war a xam force dañ laa war a xam tamit ci li ngay dox force dañoo war a xam kan moom mooy Juga donc xalaat bu ni mel dañ ko koy rafetlu te it di ko nangul bàyyi ko mu présenté wu waaye tamit mboolam question boo xam ne bëgg na koo posé tamit ñoo ngi koy bàyyi mu posé ko bu ko defee ñu indil ko ci ay leer. waaw salaamaaleykum maa ngi leen di sant ñëpp tey nag moom avant tout maa ngi lay souhaiter un joyeux anniversaire. naan la bés du tuuti borom lay tollool. Bon je te souhaite tout le bonheur du monde dundal immortel dundal 100 ans sans ordonnance. Vraiment à ce jour si spécial tu le mérites vraiment. waat après loolu rek xam naa ni force ñu am ay questions yu ñu la posé comme ça ñu mën a gën a xam ci sa jaar-jaar et tout comme ça ñi nga xam ne tamit xamuñ ci woon dara occasion la tey pour ñoom ñu xam kan mooy Juga waaw. léegi juste sans plus tarder ñu jublu ci question yi rek nga mën ma wax kan mooy Juga exactement. waaw merci beaucoup soxna Koura merci beaucoup loolu soo ma laajee dinaa sawar ci pour wax ko ndax am na ñoo xam ne dañuy gis Juga muy dox nii mën nañu ko xam mais dina am ñoo xam ne mënuñu ko xam ndax li olof di wax rek tong-tongom naat bu wëreem réew du nga ko yaa tax donc tur yu mën na àgg foo xam ne jëmm ju du fa àgg kon donc ñooñi noonu di ñu safoo di ñuy tiitaroo wala ñu xam ñu jot nañu mën a xam ñan ñu kan moom mooy Juga donc Juga nag benn taalibe la boo xam ne dafa oyofal boppam. Juga benn taalibe la boo xam ne lew na gi moom la juddoo waaye mën naa ne yerewu fi mu nekk nit koo xam ne ku oyof la nit koo xam ne tamit ku mu gis daf ko yéene jàmm yónnee ko tamit li mu am nit koo xam ne nitu kase la tamit donc mën nañu jàpp ne kooku moom mooy Juga waajuram wu góor ñu naan ko bàyyi góor a béy dëkk fii lew na waajuram wu jigéen di soxna maam jaare béy daanaka boo tuddee ñaari béy kon danga naan bete kon mën naa see yokk ne Juga daal moom mooy Juga di nit koo xam ne ku oyof la nit koo xam ne tamit bon nitu simple la daal nit koo xam ne daal taalibe la te ab taalibe moom la bëgg a def boppam. macha allah moom bon je sais pas daal mais d'après que li ma jot a gis ak li ñu jot a dund gis naa tamit loolu noonu nga wax fii nii léegi mais lan rek nga ñu mën a wax ci sa jaar-jaar. ok bon man nag yaakaar naa ne sama jaar-jaar xanaa dañu koy tënk. mais jaar su ma ko doon wax yaakaar naa ne mën nañ fi fanaan trop ndax bu ma doon janax dama naan dama bëri pax waaw ku ko xam mënoo koo jël sax ne Juga lii nii rek moom la canaliser wu ci lay liggéey donc li ñuy wax ndax naan Cheikh Ibra doon wax neex ma rijaalu góor balaa mat góor foog ngay wëndeelu ci loxo ma jaalu gi góor balaa mat góor foog ngay wëndeelu kon donc wëndeelu def naa ko samay jaar-jaar nag ne woon naa léegi lew na moom laa juddoo waaye dëkk buñ naan caari mbawoor foofu moom laa yaroo ndax maam yabal béy di taalibeeb sëriñ Cheikh Abdoul Khafour Mbacke ku nekk dégg na ay jalooreem di ñaan suñu borom taas ñu ci barkeem moom moo jur sama waajur wu jigéen donc sama waajur woowu nag ki nga xam ne moom mooy yaayam mu nekk sama maam daanaka bi ma feree moom lañ ko jël moom lañ ma jël jox ko moo ma yar ma nekk foofu fa laa yaroo ci samay maam fa la ñu jógee tamit dem fi nga xam ne moom moo di Touba donc mën naa ne daal loolu def naa ko ay jaar-jaar yoo xam ne bi ma jógee fii nii dem naa fa
xëy na mënta ñàkk tamit ñu jàll ci li nga xam ne moom moo di wàllu njàng mi. jàng naa alxuraan. jàng naa li nga xam ne tamit moom moo di français. alxuraan maa ngi ko jàngi fi nga xam ne moom moo di Touba ba sama maam jooju làqoo ñu tuxu Touba waaye moom ci bëgg alxuraanam te foo ko fekk muy duru sama waajur woo di sama maam nga xam ne moo ma yar moom laa xam sax di soxna Faat ñu koy ñaan sunu borom yokki leeram suufa Touba sedd ci kawam nga xam ne moom moo ma yar biñ nekkee Touba tamit mu yóbbu ma ci daara ma nekk fa di jàng di fa def daal li nga xam ne moom la tout tànk yi di def xam ne Touba moom dëkkub alxuraan la fa laa nekk fa samam njàng jaar naa fa lu ci mal ne daara yi Sëriñ Souhaïbou Daaru Xuddoos jaar naa fa jaar naa tamit Jannatul Mahwa jaar naa fa tamit ak yeneen i bërëb yoo xam ne biir Touba la daanaa fa dugg di sàkku li nga xam ne moom moo di xam-xam xam ne quartier bu ñuy doon wax naan Touba mosquée jàkkay muuma ñaari étage bari na ñoo xam ne xam nañu ko foofu laa nekkoon voilà bi ma fa nekkee tamit day mal ne kër Serigne Abdou Khafour newoon naa fa ndax joxoon nañ ma fa daanaka téere bi ma njëkk a yor di ko jàng moom moo yónnee marché maa ngi koy fàttaliku sama benn nijaay sama rakku yaay boo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk bàyyi léegi ñoom ñaar ndeysaan mu yónni ko marché mu dem jëndi téere bi mu ñëwee mu xaaj ko moo ma yëbbu daara Sëriñ Souhaïbou nga xam ne loolu lu rëy la fi nga xam ne fa lay yëbbu ak njabootam mu jël ko yëbbu ma fa kon am na fu mu ma teg wala di ma xoole bët boo xam ne moom lay xoole xëy na lenn ci ay sëtam ndax traité maam yabal ji daw ci man te moom mu liggéeyal ko defal ko lépp man foofu laa koy kii moo tax sant naa daal ci côté boobu noonu mën naa ne fa laa nekk xidma naa fa tamit liñ naan tarbiya daan xëy daan bale kër ga daan xëy tamit di màjjaali daan xëy tamit di dugg fu ne vraiment foofu daal moom laa jógee ba ma fa jógee nag daal di ñëw fi nga xam ne moom moo di Léona mën naa ne fi laa àggalee samam njàng bi ma fi ñëwee tamit bu ñu waxee wàllum njàng fii Léona am naa sensu ñiñ fiy dégg man leen a wax ay niti alxuraan man nga si cité kenn rek maa amar yàlla na ko yàlla xare àjjana yàlla na ko yàlla xare àjjana di ñaan sunu waajur wi Baye Isa di imam mu yàgg fi loolu te wér mën naa ne ñoom ñett ñëpp ku ci nekk jaar naa ci yow te maa amar mën naa ne xam-xam laa doon jàng si ñoom sax waaye du alxuraan Baye Isa tamit jàngal na moom tamit donc daal noonu laa continuer ba am yu bari yoo xam ne géeju naa ci xëy na duma ci xuus ndax buñ ci xuusee day mel ne dafa am leneen lu muy nuroo waaye ci junju daal biñ ci jógee tamit ñu ne pourquoi mënuñu jàng li nga xam ne moom moo di nasaraan ngir fi jamono toll ngir ñu am lenn loo xam ne mën nañ koo xamee xëy na buñ jàngul woon sax français lii ñu jot a man wala lii ñuy jot di créer jàpp naa ne duñu ko def si laa continuer tamit jàngee français ba ay CM2 xam ne am na lu ñu si kii rek ñu daggal foofu sunu njàng daal di ñëw ci li nga xam ne nag moom moo di wàllu àddina ji yeneen yi daal. dëgg la macha allah jaar-jaar bi mooy lool ndax ku nekk rek ak sa jaar-jaar waa après sa jaar-jaar say études et tout lan nga dem defi. waaw bi ma paree si li nga xam ne moom moo di njàng mi mën naa ne génn naa nag dem fi nga xam ne moom moo di Dakar. di def li nga xam ne moom moo di ambulant maanaam wàllum njaayu nen yi ngay gis gaa yi di kii man dama daan bokk si ñi ko daan teg fii nii lu mat ay 10 palaat di wër ak moom di dugg ci Dakar koñ bu nekk ma dugg fa wala boutique bu ne ma dugg fa wala mayga bu nekk ma dugg fa ngir kat dunde li nga xam ne moom moo di sama ñaq mën naa ne nekk naa fa fu ñu naan Dakar Pikine tali bu mag ay Texaco côté yooyu yëpp xam naa ko bu baax a baax nan lañ koy waxee di sax tali bu mag ak terminus foofu fépp dama ko kii ba biir Dakar dama fa daan dem di jaay mën naa ne ci laa nekk tamit fekk na sama tons boo xam ne moom it day yëngu ci wàllu woowu si laa demee benn màggal mu ne dafa soxla am ku ko yor nekkal ci place bi ma jóge fi tamit demaat Casamance en même temps continuer fa nekk ci liggéey boobu noonu nekk ca moom tamit ba ay jamono ma ñëwaat fii te bokk naa ne sax mën naa ne li ma indiwaat di naan jamono rek xam nga dañuy toll génération bu nekk ak la ñuy kii daan dugg ci mouvement hip hop yi di rap di créer ay troupe di créer ay soirée di tëgg ak lu nekk ma di ko def mën naa ne la ma jëlee Casamance concert ci la bokk ndax bokkoon na ci li ma gëm concert hip hop boo xam ne dañ ko doon def maa ngi koy fàttali ko ñuy rendre hommage ki nga xam ne moom mooy monsieur Kama nekkoon ki nga xam ne moom moo nekkoon principal yaakaar naa su ma juumul
ci école bi mu génnoon àdduna tombeek Fesco am. Fesco booba ak léegi yaakaar naa ne wute na ñi may déglu peut-être mën nañu ko xam. donc noonu la ñu continuer ma ñëw fii topp rythme bi tamit mën naa ne bi ma jógee Casamance ngir bëgg tamit Casamance xam nga dafa sori. ci ndaw loo xam ne li mu xas a ñam mooy li ko gone yi waxe rek mooy genre fooyu mbiiru àddina yooyu. ba am ci ay tur ak yooyu noonu. ma mujj bàyyi dematuma Casamance ma continuer waat nekk Dakar. mais nag nekk gi ma nekk Dakar tamit booy dugg si wàllu rap affaire yooyu da ngay jéem a teg sa bopp star. ma ne dootuma jaayati sax nen yi ma daan jaay di ko teg fii dootuma ko defati. ne damay xool nag bëgg a bokk li naan si booy town ngir boo bëggee composé ak ñoom da ngay am noo xam ne da ngay ñoddi ak ñoom lépp nag ay jaar la rek quoi. donc xam naa bi ma demee noonu tamit ba benn instant si laa duggee ci li nga xam ne moom moo di wàllu ambulant di jaay ay CD taxaw ci rond point yi ñoo ñi ngay gis gars yi di kar oto yi di leen wan ay CD wala ak ay clé yëngu naa ci nekkoon Malika boobu nekkuma Pikine ndax Pikine la ma fa doon liggéey ak bi ma ñëwaatee li may liggéey bokkuñu kon il faut que ma changer secteur bu ma nekk fi nga xam ne moom moo di Malika plage nekk fa dund fa ak samay gars yu baax tamit xam nga yëngu ci wàllu animation am sama beneen copain bu fa nekk boo xam ne Yuga lañ koy wax soo gisee may yëngu sax ci wàllu animation mën naa ne moom moo tax ndax dama fa daan toog xam nga booy jaay ay CD musique foog nga xam animateur si laa ko doon fréquenté buy dem animation wala buy dem soirée fuural xumbal lu mu ciy mën di def daan may woo léegi si lañ continuer noonu may dem ba man affaire bi mën naa ne animation sax si la ñëwee sama bopp ba ma fa jógee tamit ñëwaat fii Léona bi ma ñëwee Léona ma daal di ne damay def li nga xam ne moom moo di maçon naa ne loolu yàggul dara sax bi ñuy tabax lycée bii man naa ne bokkoon naa si ñi nga xam ne ñoo doon yëkkati briques yi nekk ci bi école bi pare ma dem fi ñu naan Kébémer benn dëkk bu ñu naan Bellaxoor may nuyu ña fa nekk di bëggee sama waajur moo fa fekkoon di sama rakku yaay ma continuer fa nekk fa yor chantier nekk ak gaa yi ba benn instant si laa ñëwewaat Léona nag bi ma ñëwee Léona comme que animation mi ngi ci man ma continuer nekk ci loolu ma ne xam ne lii doyul ma dugg ci wàllu coiffeur di watantu nekk ci programme yi ba ma jógee ci wàllu coiffeur tamit teewul bàyyiwu ma yeneen yi ma continuer ci animation bi nekk ci wàllu coiffeur bi ba ni ma ñëwee rajo di fa liggéey di fa animé bañ jël ma dugal ma ci nga xam ne moom moo di programme bi ma nekk ci jox ma directeur programme ba ni ma bàyyee tey jii nii Léona FM créer sama mbiri bopp tudde ko Léona TV. macha allah jaajaa bi rafet na ndax ku nekk moom bu waxee ay comme yàlla def na ba tey jii nii nga ñëw toogaat fi ni di ko nettali loolu. sant la waaw parce que le président de la république Macky Sall moom bu la waxee jaajaaram nga bàyyi sa bos mais ku nekk ak jaajaaram. exactement waaw dangaa wax ba dugg nga doon nga nekkoon nga rajo Léona ba nekk directeur programme. tey jii yàlla def nekkatoo fa lu ko waral. waaw loolu moom yaakaar naa ay jamono ñëwoon naa ci. xëy na liñ naan diggante bu ne sunu borom a koy dogal mais moom mooy dem bu ko jeexalee mu jeex. exactement. awma ak problème personnel ba fa nekk di liggéey encore une fois ma wax ko. mu di xale ya fa nekk xale la yoo xam ne man li may bañ lu ko raw sax moom la ñuy bañ. daan doole ci la ñu nekk wutuñu sax xaalis ndax 2011 laa fa nekkoon man naa ne ba 2015 loolu ay at yu bari la. kon bu fekkoon ne dama faa nekk doon wut xaalis. dama naan kon am naa ko waaye nekk naa ba jóge fa signé wu ma ak ñoom ay weer wu dee da ngeen may fay au contraire man maay jël sama temps ndax temps ak xaalis a yem lu la ci waay may lu ne xajoon na ci boppam kon donc suñu daggee suñuy temps nekk ca lenn dong lañ ñu mën a fayee moom mooy jox ñu jër yëngu mën naa ne loolu nii la demee bañ dem ci wàllu élection yi ku nekk tànn fu la neex ma tànn man fa ma neex ñu ne ma waroo tànn foofu yow fii nga war a tànn ndax kat rajo bi nga nekk di fi liggéey bu far dee am ki jiite rajo bi nga yor a faral te man doxewu ma noonu man kenn du ma tënk ndax ñi ñuy fay ay salaire tënkuñu leen kon man juga doo ma fayoo ma dara waroo ma tënk man bëgguma ku ma tënk boo xoolee wala ma wax la samay jaar-jaar fi ma jaar yëpp rek war nga xam ne kon man bëgguma ku ma tënk loo may tënkee ci benn affaire rek ma fente ko dem fa ne ndax yàlla jeexul quoi donc looloo tax ma génn ci Léona FM di ñaan nag sunu borom defal leen tawfeex ndax Léona FM Léona commune bi la ki doon kaas ba tax ma génn fa wala ki yore programme bi wala ki nga xam ne moo ko jiite bu fekkee ne neexuma tamit ñoom ñëpp dañ fiy jógee man dama fiy jógee am na ñu ko yoroon
voilà. léegi exactement léegi depuis bi nga génnee foofu ak léegi est-ce que des fois da ngay toog di regretter naan su ma xamoon dama si bokk wala da ngay regretter li nga fa jot a temps bi nga fa jot a passé ndax da nga koy regretter wala fierté la woon wala ambition la woon. waaw mën naa wax ne du ma ko regretter ndax la ma ko doon def commune bu Léona taxoon ma di ko def. kon mën naa ne man ma koo regretter ndax la ma doon def képp ku yeewoo ci commune bi moo taxoon ma di ko def. émission yañ fa créé woon bu dee thématique la waxtaan ci sottantey xalaat ñan la ñuy yee yeewunu waa Guinée yeewunu waa Mali yeewunu waa Dakar yeewunu waa Richard-Toll ñan la ñuy yee ñi yeewoo commune bu Léona te commune bu Léona kenn gënu ma see yeey kenn gënu ñu ma see yeey tamit ci pour defar kon donc bu ñu amee ay doom yoo xam ne fii lañ juddoo fii lañ yaroo wala buñ génnee sax wuti nañ xam-xam waaye ñëwaat waruñu jooy dara waruñu jàmbat dara kon dama naan mbégte la ci man nekkul lu ma regretté te lu metti metti tamit am na lu ma fa jëree te it lu metti metti tamit am na ñu ma fa formé ñoo xam ne xëy na ña nga fa am na lu nu man te bu leen yàlla defalee tawfeex buñ fa continuer dinañ am ñeneen ñu formé te ña ñuy formé tamit nekkuñu ñenn ñu dul commune bu Léona te kon rajo bi day gën di avancer di gën di yokk kon mën naa ne réccuwuma fa lu taxaw ma jaar fa ndax ñoom taxuñu woon ma di ko def ndax amee naa fa xam-xam am na ay nit ñoo xam ne au moins xam-xam bi gàtt na waaye dinañ dégg samay wax ba bu ma waxee man moom yàlla daf ma dimbalee leen li booy yi wax léegi naan flow xam nga nit mën na yor micro di wax lu am njariñ kenn du ko déglu nit mën na yor micro di wax loo xam ne amul benn njariñ nit ñi jël seen temps toog di ko déglu xorom soosu yàllaa koy def ci biir te it yor sa làmmiñ di wax yàlla di la dimbali muy jub loolu dimbalu suñu borom la te suñu borom ñu ngi ma ciy suturaal kon loolu lépp kon donc ak cant laa la ma jural mais jural ma la neen ma macha allah léegi juste su ma bëggoon xam lan moo la gën a marqué ci sa àdduna loo xam ne nii tey jii nii da ngay toog di ko xalaat des fois loo xam ne da la marqué sa life. waaw sama life mën naa ne bokk na ci loo xam ne peut-être man Ndiouga marqué na ma trop su ma toogee dama koy xalaat vraiment dama koy xalaat bu baax a baax ndax sama maam dama am yéene joo xam ne dama ko amoon ci moom trop yéene ju bu bari ndax bari na man su ma bëggee alxuraan wala ma bëgg am jàngantu wala ma bëgg sax loolu moo ma yóbbu ci bëgg ay affaire de téléphone ak yeneen ndax dafa nekk nit koo xam ne foo ko doon fekk da nga koy gis muy yor téere di jàng fu mu la fekk di la soññi ci yenn yi naan la nit ku baax nangam la war a def nit ku baax nangam la war a def man daal te loolu sax xëy na ak sant la ndax kullu nafsin zaa'iqatul mawt waaye daal jàppoon naa ne jamono jii dafiy des ci di ma gunge ba léegi moo tax loolu dem gi mu dem bett gi mu ma bett naan dee du tàggoo sax waaye bu bett di am dama naan bett na ma ndax jàppoon naa ne kuy toog jamono jii la maanaam di ma bàyyee xel jàppoon naa ne kuy toog jamono jii la di ma gindi ndax jamono jii tey la gën a rëb kon bu ñuy wax nit ku la gindi tey jii nga ko gën a soxla kon donc laal loolu yaakaar naa ne bokk na ci lu ma marqué loo xam ne wax dëgg yàlla su ma toogee sama xol yenn saa yi bu ma ko xalaatee du neex ndax bu ma sañoon sunu borom dina ko fi bàyyi waaye nag nit ki li nga ñàkk rek moom ngay am voilà kon donc mbir mi noonu la demee vraiment. waa Ndiouga léegi lan nga ñu mënoon wax ci sa plat préféré daa mel am nga plat de. sama plat préféré moom damay bañ ngayeen yi ak faaleen yi daal di may simmi mais sama plat préféré maafe la. maafe la cum waa léegi nu mu tuddati sa yaay mère Bousso nekk ko xam ne nii dafa am baat fii ci dëkk bi waa tey nga wax ko lan. mère. soo ko doon lancer tey benn message à travers les internautes loo koy wax. ah mère de dama naan ko fi mu nga xam ne moom la teg tànkam bu mu ko bàyyi ndax nit bu fekkee ne am na ci lu mu nekk ba bu amee tur wala boo ko déggee ñu ne kooku ku baax la fa mu teg tànkam ku baax la danaa tuuti sax ci di ko conseiller ndax moom waajur la waaye tamit man su ma doon wax ne kay nay dolli loolu laa naan ko ni ko gën di dolli ndax ma nga ca ndax koo xam ne xëy na mën naa ne am amam demeewul noonu tey jii mën nga wax marché añ bu jotee tibb ay boolam indi xàmmeewul altine xàmmeewul leneen
ku ñëw tamit mu fat la xàmmewul fee nga dëkk wala fële nga dëkk kum gis def la ne boppam oyofal boppam moo nekk nit koo xam ne mën na bàyyi añam bu neex biir këram fere ci yim ci war a fere yépp dem fi nga xam ne moom moo di ci kër yi yor li nga xam ne moom moo di pot màjjaal añ jël ko reer añe ko bu desee mu jël ko reere kon loolu oyof kase la te oyof daa baax ci doomu aadama bala nga koy xam lakk amoon ci biirum nekk yàlla tere la ca gën a oyof la ñuy jël di ko rawale waaye la gën a diis dañ ko fay bàyyi donte lu mu am solo kon kooku damay ñaan sunu borom gën a guddal aw fanam gën ko fi yàggal gën ko wéral rek ndax xam naa ne li ñuy wax doomu ñay bul ko ñaanal mukk rëy ñaanal ko mu gudd fan ndax kooku moom mooy doomu maam yabal béy di sama maam mu nekk nit koo xam ne gu dëggu la gu nekk ci boo ko xoolee boo ko gisee mbiri àddina daal dara dugg ko ak taalibe moom moo ko ñor xam naa taalibe googu laa koy ñaanal mu gën cee yàgg te lu baax li muy def tamit mu gën cee di ko jëf ndax lu baax du doy. incha allah waa léegi pour bàyyi la nga àggali sa live léegi juste ban message ngay lancé jeunesse bu Léona surtout ak sa dëkk Thiaré Mbawor. loolu leen di wax. Thiaré Mbawor samay mbokk taalibe ñoo fa dëkk. samay mbokk deret ñoo fa dëkk. ndax Thiaré Mbawor moom mooy Mbawor. bañ na ko ba boo nee Thiaré sax danga ciy teg Mbawor. mooy capitalu Mbawor mooy fépp. tey ñaari mbokk daa am solo surtout nga boole leen mbokku taalibe ak mbokku deret. sunu borom dafa bëgg koo xam ne day dox ak mbokk di bañ ki nga xam ne day dog ak mbokk. kon mbokk googu noonu lay lancer rek mu gën a sax ndax ñoom kat ñi ngi ci yoon wi Mbawor foo ko gis ñax du ndew ñax xam moom la xam gore wéttali ko gore kon message boobu dama leen di gën di lancer fu ñu nekk tamit xam nañ leen ci góorgóorlu waaye nanu gën a góorgóorlu bu ñu leen gis ci lu waye yi loolu yi laay ma lancer tamit message boobu noonu ci li nga xam ne moom mooy commune bu Léona ak Léona gi nga xam ne moom laay yeewoo ndax ñu baax lañ ay nit lañ ñoo xam ne ñu bëgg teraanga ay nit lañ ñoo xam ne yoo tamit ñuy doxee sag lañ te ñu am sutura lañ meluma nenn xamuma dara gone gu ndaw laa mën naa ne waaye sant yàlla daal ndax am na fu ñu ma teg wax dëgg yàlla te lu ma leen wan ndax lu ne defal nañ ma ko ci lu baax kon te jàpp naa ne commune bu Léona bu ma leen doon fay dama naan xawma lan laa leen war a fayee vraiment. waa bon c'était tout pour aujourd'hui xam naa dañ lay bàyyi nga àggale sa live ba beneen yoon di wax ñi ñi seetaan. message yaa ngi wàcc. macha allah gis nga. waaw gis nga message yi yaa ngi nii di lancer ay message vraiment. ma leen di jaajëfal bu baax a baax ñooñu dam noonu ci live bi vraiment. ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. donc gis nga ñoo ngi noonu ñoom Ibrahima ak ñëpp ñu ngi leen di bëggee bu baax kon yow tamit merci Koura waaw ci question yeeg yooyu noonu di ko rafetlu bu baax a baax xam naa dañ lay bàyyi nga yeewiku su ko defee ñu daal di continuer ñun sunu animation ndax foog ma sant gars yi nag gërëm leen bu baax a baax ndax ñoom tamit kenn du ñoom ay ca ñu ànd daal di doxal